mbokku julliti mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ziaraat bu wér di leen jox seen wàccuwaay comme niñ leen ko waxee woon rek lépp loo xamante ni day xew ci safar gi di ngeen ko am fii ci seen émission bu mag bii di Mbégum Mouride tey jii ñu nekk ci ñaareelu fan safar gi ba tey jii ñu nekk ci thème bi nga xamante ni mooy Serigne Touba ak sunna ñu ànd seeg Serigne Kosso Mbacké di leen fàttali itam képp koo xamante ni bëgg na émission bu nekk musu jot nga abonné tey commentaire di aimer di leen fàttali itam commentaire yi am na ci solo lool ndax bés bu jot di ngeen am question saa bu émission bi jeexee question boo leen trouvé da ngeen koy def ci commentaire yi incha allah di nga am xewal yi neex a neex ba tey jii nag ñu continuer ci suñu thème deuxième numéro bi muy Serigne Touba ak sunna ñu ànd seeg Serigne Kosso Mbacké. ci topp googu muy topp sunna boo demee ba ci dàmbali xasaayit gi ci biir tàmbali bi mu commencé di def nazmu bayit wi mu njëkk a wax boo ko dégloo xam ne objectif am ci Touba ak engagement bi ci Touba li ci jiitu mooy topp sunna ak dundal ko dafa wax ne alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istighali bi furudin wa sunan maa ngi sant yàlla mu tedd mi am ay xéewal ci soxlawoo gi ma soxlawoo farata ak sunna nga xam ne baatu sunna bayit wu njëkk wi da nga ko ciy fekk ala istighali bi furudin wa sunan ci yittewoo gi ma yittewoo farata ak sunna yi kon da ngay gis ne ci tàmbali bi mi ngi wax ne moom sant na yàlla ci ittewoo gi mu ittewoo farata ak sunna ba moom la nekk ci suuf si mu tàmbale mu ne sakartuhu li annahu xad saaqani li watanin bihi nafa maaqani sant naa yàlla ndax moo ma xëcc yóbbu ma ci dëkkuwaay boo xam ne dàq na li ma doon gàllankoor pour mën a jëfe farata ni ma ko soxlaa ak sunna ni ma ko soxlaa boo demee ci biir xasida gi Matlabul Fawzayni boobu nga xam ne moom léppi Tuubaa ci la ko def nga xam ne li mu bëgg Touba ci la ko def ca biir xasida ga ma ngay ñaanaale sunu borom dëkkuwaay bi mu def ko dëkkuwaayu topp sunna tem bañ a nekk dëkkuwaayu topp bidaa dafa ne waj'alhu da'ban maskana ittiba'i li sunnatin la maskana ibtida'i yàlla na nga def Touba mu nekk faw dëkkub topp sunna waaye bul ko def mukk muy dëkkub topp bidaa kon ba tey gis nga la mu waxoon ca tàmbali ba ne haajaral qaa'ilu ilayha li ihyaa'i sunnatihi loola ma nga koy ñaan sax ci biir xasida gi ndax dane dafa gàddaay ngir dundal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu ñaan ci darajaam ba noppi ñaan ne suñ borom na nga def sama dëkk bi mu doon dëkkub topp sunna waaye bu mu nekk dëkkub topp bidaa waj'alhu da'ban maskana tibaa'i yàlla na nga ko def dëkkub topp li sunnatin jëm ci sunna topp sunna la maskana ibtidaa bul ko def dëkk boo xam ne day nekk contraire topp sunna loolu mooy topp bidaa kon Touba li mu ci yéene mooy mu nekk dëkk boo xam ne toppukaayu sunna la jëmmi boppam ji nga xam ne moom mooy sëñ bi ci boppam mu ñaan suñ borom ne ko na nga def sama yëngu-yëngu yépp na nekk topp yàlla waaye na nga def sama dund ak sama dee na nga def sama dund ak sama faatu ci farata ak sunna dane waj'al jamia harakatiya laka yàlla na nga def sama yëngu-yëngu yépp muy pour yow rek wajal xayaati wa mamaati fi sunan wal fardi wal mandubi sirran wa alan ittewoo gi mu ittewoo sunna tax na sax fii bi muy wax baatu sunna sax la jiital sax fii ci farata ci bayit wi bi muy ñaan ne yàlla na nga def sama dund gi ak sama faatu gi na nekk ci sunna ak farata ak lu ñu sopp ci lu feeñ ak ci lu nëbb wajaal defal xayaati sama dund gi wa mamaati ak sama faatu man fi sunan ci sunna yi wal fardi wal mandubi siran wa alan foofu dina am benn point bu ndaw bu ma jàdd tuuti rek taxaw dafa ne yàlla na nga def sama dund ak sama faatu lépp ci sunna am na façon doxalin woo ko yàlla defal ci loolu woo xam ne loolu moom taxsiis la ndax sëñ bi bi ñu ko gëstoo gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi mu judd moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy bisu altine ci la sëñ bi judd fukki fan ak juróom ci weeru saabaan bisu altine ci la sëñ Tuubaa gane àdduna te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu altine la gane àddina kon la mu ne na nga def sama dund ak sama dee ci sunna dund
ci àddina mi ngi déparé ci li ñu xam ci ku ñuy gis mooy bis bi nga juddoo la ñuy tàmbale jàpp ne yaa ngi ci biir nit ñi. kon moom bañ na ko sax ba bis boobu mu juddu sax dafa dëppoo ak bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu nga xam ne ak dundam sax far ak juddoom ma ngay far di roy juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna. gis nañ ne itam sëñ bi bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àddina ci zahir ci la ko génn bis biñ ko denc ci lañ ko denc kooku moom ñi xam histoire dëgg-dëgg xam li xew xam nañ li mu wax bu baax duñ ko werante sax. ñu weesu li mu wax ne yàlla na nga def sama dund ak sama faatu mu nekk ci sunna ak farata ak luñ sopp ci lu feeñ ak ci lu nëbbu yu nëbbu yooyu mooy yi ma lay wax nii yu mel nii yooyu ma la nettali léegi ci ni nga xam ne nii la sëñ bi gane àddina. mu ñaan ne tabax bi may bëgg a tabax lu ci biir dëkk bi muy tabax dëkk bi daal tabax dëkkuwaay parce que ñu bari dañ jàpp ne sëñ bi bu ñu waxee tabax dëkkuwaay ñu ngi ci jublu rek jumaa jën tabax rek li ñuy wax binaa mooy former société. sëñ bi ab société la doon formé ñu bari dañ jàpp bu sëñ bi ne binaa iya mi ngi ci jublu rek jëmmi jumaa ji rek déedéet sëñ bi idéologie bi mu yore ak fikra bi mu yore loolu moom moo tudd binaa iya ci la yin tabax nga xam dañ ko tabax muy jëmm nekk ay tabax nekk ak nit yi nga xam dañ leen a tabax nit ñi dañoo tabax ci ñoom ay jikkoy sunna jikko yu baax jikkoy njàngale yi diine yooyu yëpp sëñ bi da koo tabax ci ñoom. dëkk bi mu sampi Touba mu xam ne daf fiy taxawali mbooloo moo xam da leen di tabax ci ay jikko ak ay tabax yoo xam ne tabaxi diine lay doon da ngay gis ne foofu wax na fi wax joo xam ne dane yàlla na nga def sama tabax bi mu nekk tabaxu xam-xam ak tabaxu jëfe xam-xam ci sunna ak lewet wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi yàlla defal sama tabax bi may tabax fii ci Touba mu nekk tabaxu xam-xam ak tabaxu jëfe sunna dégg nga wax ji binaa ilmi wa amalin bi sunna tabaxu xam-xam ak tabaxu jëfee xam-xam te mu sukkandiku ci sunna mu teg ci ne nanga nu may fii ci Touba ñu jàpp ci lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi jëfe ko te bàyyi lépp loo xam ne da koo tere ba sunuy yëngu-yëngu ak sunuy dal lépp mu nekk roy sunna mu ne wahab lana axza alladi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana xatta yakuna kulluna fi lxarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat yàlla ñaan naa la nga may nu wahab lanaa la nga may nu looloo tax ma ne la société lay wax wahab lanaa na nga nu may nun axza alladi aataana mooy ñu jàpp ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wa ma aataakum rasula faqusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu ja alquran di wax ne li leen yonent bi indil na ngeen ci jàpp lim leen tere bàyyi leen ko loolee la sëñ bi ñaanaan ne nanga nu may jël li mu nu indil bàyyi li mu nu tere xataa yakoona kulluna fil xarakaat muqtadiyan bi sunnati wa sakanaat ba ñun ñëpp sunuy yëngu ak sunuy dal mu nekk roy ci sunna ba képp ku mu doon ci ñun ab yëngoom akub dalam lépp mu nekk roy sunna mu ngi nii xataa yakoona kulluna fil xarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat ba sunug yëngu ak sunug dal lépp mu nekk roy ci sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam kon automatiquement da ngay daal di gis ne sëñ bi muy départ dane yéeneel naa yonant bi lu yeesal sunnaam ba mu tàmbalee mu ne ñaan na sun borom mu nekk dëkkub sunna ba mu gàddaayee dugg Tuubaa mu ne gàddaay naa ngir dundal sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Tuubaa it mu ñaan fa tabax yi mu nekk tabaxi xam-xam ak jëfe sunna nit ña fa war a dëkkit mu ñaan sun borom seeni yëngu-yëngu ak seen dal lépp mu nekk roy ci sunna xataa yakuna kulluna fil xarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat suñu yëngu-yëngu ak sunu dal lépp mu nekk roy sunna kon kooku engagement bi mu waxoon ci sunna wéyal na ko continuer ko. suñu question du jour tey nag moo di ban année la ñu njëkk a célébrer màggalu Touba boobu mooy question du jour bi tey di leen jaajëfalaat bu baax a baax di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne di aimer vidéo yi te di ko partager itam. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jërëjëfati Sëriñ Touba jaral ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.